asalaamaaleykum mbokku Sénégal mbokku Afrique maa ngi leen di nuyu ku nekk ci sa tur ak sa sant te nuyoo boobule boole naa ci sunu mbokku Sénégal yi nga xam ni dañu nekk ci réewu étranger yi te war a bokk ci élection yi. dama nekkul woon Sénégal depuis ñaari at ci jamono yi nag ma jot ay bataaxal yu jógee ci ay góor ay jigéen ay responsable ay militants ay députés ay anciens ministres ñoom ñëpp ñu ne ma réew maa ngi tas ñëwal nga dimbale ñu parce que Macky dafa bëgg a def élection yoo xam ni duñu ko nangu te bu ñu sàgganee dina jur lu metti ma di leen fàttali li xewoon Côte d'Ivoire ci élection rek ñetti junni nit ñoo fa faatu boo demee Burundi ñaari junni ñoo fa faatu nga dem Guinée téeméer ak juróom fukk nga dem Togo ñu ne juróomi téeméer. xalaat li xew Afrique mën loo xew Sénégal vraiment moo di ñàkk xel ndax sénégalais ak africain yi benn la ñu suñu tempérament benn la. c'est vrai que sénégalais nit ku gentil la ku baax waaye nag bu ko installé ci xeex pour woon leen ni li xew feneen mën na xew Sénégal fàtte leen suñu problème ba ak Mauritanie bu ñu yaakaar ni rek sénégalais lu la neex nga teg ko Macky Sall dafa juum jënd ay char yu kenn xamul pour ku def marche wala réunion mu écraser la erreur bu mag la parce que ci jamono Senghor ak Abdou Diouf boo bëggee def réunion da ngay may permis ba ma ñëwee ma ne leen liberté soxlawul permis kooku c'est la liberté encadrée mais comme Macky Sall moom dictateur la li nga xam ne moom la ñu bind ci constitution bi daf ko changer pratiquement boo bëggee def meeting ñu la jaaral fii doo jaar fii doo jaar fële nga bëgg a def place bi ñu la doo ko def place bi nga bëgg ko def Dakar ñu loo demal Guédiawaye loolu donc dafa détourner les principes de liberté alors loolu nag ñun opposition bi mënatuñu ko nangu Macky Sall daal di jël code électoral bi changé ko ni mu ko bëggee sans mu waxtaan ci opposition te code électoral bi ni ko defoon Abdou Diouf moo ko def dafa boo opposition bi ñu toog autour d'une table ak NDI moo di benn kuréel goo xam ni moo di mbootaayu parti américain démocrate ñu encadré ñu ba ñu am code électoral boo xam ni opposition ak pouvoir bi ñoo ci d'accord code boobu moo ma fal man te Abdou Diouf kon moo ko defar bu defoon ni Macky Sall mi man du ma falu man tam ba ma nga xamee ni code boobu ñëw na ci sama loxo ma def ay élections yoo xam ni Macky Sall ci la gagné nekk président de la République kon nag code boobu baax na mën nañu ko changer peut-être bu fekkee am nañu ci war a soppi waaye rek nga ñëw rek bëgg a fexe yëpp bëgg a indi sa code bopp loolu nag moo di li nga xam ni bu ko bëggee def du sotti démocratie bi nga xam ne wax naa ko léegi ni moo amoon Sénégal ñëpp xam ne ni PDS loxo mi ngi ci biir dañu daan waxtaan ak Senghor def ay procès di waxtaan ak Abdou Diouf ba am code électoral boobu ba jàmm am Sénégal mais élection yii ñëw li ñu naan
c'est une élection verrouillée maanaam loo xam ne da nga koo def sa coffre-fort ba pare tëj ko loolu la Macky Sall def bëgg nag ñun ñu ànd ak moom ci loolu lépp loo xam ne seet na ni lii mën na koo gàllankoor mu dóor ñii la éliminer Karim éliminer Khalifa Sall simplement parce que xam na ni ñooñu bu fekkente ni dem na ak ñoom ci élection yu normal c'est pas évident que moom mooy falu peut-être kenn ci ñooñu mooy falu mu jàpp leen tëj ci kaso bi et Macky Sall ci tribunal yu mag yi ci Sénégal muy Cour suprême ak Conseil constitutionnel mu jël magistrat yoo xam ni dañu doon retraité mu ne leen léegi danaa leen may ñaari at rek ngeen continuer présider ma yooyu ba sama élection Paris ngeen soog a dem alors système Macky Sall daal dafa changé lépp te lu muy changé du consulter kenn dañuy xëy rek gis benn loi mu ne def na di bay changé ci juróom benn weer yi nga xam ni mooy jiitu jour bi ñuy wote CEDEAO dafa ni kenn mënu ci changé code électoral Macky moom day xëy rek changé sans waxtaan ci ak ñun sans waxtaan ci même avec la Sénat mi nga xam mooy contrôler élection alors Macky Sall donc réformer magistrature def ay magistrats yu ko neex ba pare nag indi parrainage xam ngeen parrainage bonul France am na parrainage mais juróomi téeméer ngay am signature des élus ñi ñu fol mooy député sénateur wala conseil municipal boo ci joxee juróomi téeméer ñu reçoit mais Macky Sall du juróomi téeméer juróom benn fukki junni ngay joxe liste de parrain li mu def amul fenn ci àddina xam naa ni ñu mën a wedd lañu waaye nañu wax Macky Sall système am parrainage fan la am ci àddina man de xaw ma ko dégguma ko mu ne moom mooy jëkk a tànn parrainage boo koy tànn booy tànn say parrain ci liste électorale bi nga koy tànne waaye moom ñu ne gars yi ni moo jëkk a egsi ñëpp na mu mën a def mën a jiitu ci bureau bi ñëpp nañu ko truqué ñu ko yaay jëkk a tànn mu tànn ba nga xam ni candidat bi mujj moom war na choisir ay parrain ci code électoral bi ñu dindi ci ñi nga xam ni ñooy parrain wu ñaar fukki leader ñaar fukki parti ak juróom-benn kenn mësula gis li fenn ci àddina alors dañu décider donc ni élection bi bu fekkee noonu la war a demee dañu ci opposé ba mu bañ a am ñaaral mën a am Macky Sall dindi affaire caaxaanam yow de organiser des élections libres et démocratiques ku bëgg a nekk candidat nga nekk candidat ñu dem wote ku gagné ñu xam ne yaa gagné waaye bëgg a truquer ay code électoral ak yooyu de ba pare ni ñëw leen wote duñu ko def moom dafa sélectionné juróom ba mu ko annoncé boobu conseil constitutionnel dafa ko mu ne fokk ñu ak ci juróom candidat mais juróomi candidat yooyu moom moo leen tànn kon ñii laa bëgg a bëral waaye éliminé ñu ci des yëpp ñooñu nag am nañu droit sax dem élection waaye dama leen di xamal ni erreur la bu mag que Sénégalais tey nga dem naan da ngay wote Macky boo ca demee nag xamal ne à l'avance moom defar na élection ba pare loo fa dem ba pare ñu battre la nga ñëw na oui Macky triché na fii bureau de vote yi fii nangama ku ca dem mën ngaa dem waaye bu prendre man de pele duñu ko nangu ku dem ci élection yooyu na nga xam ni Macky Sall mooy forme parce que ni mu def nii defaru ko pour keneen faru
bu fekkente ni Macky bëgg nañu def élection normale nañu mettre en place une commission nationale démocratique commission boobu préparer élection yi ñëw li nga xam ne daf koy def ci code électoral bi te consulter opposition bi yëpp mu dindi ko carte yi nga xam ni million ak genn wàllu carte ña nga ministre de l'intérieur bi téye ko parce que ay jeunes lañu bëgguñu jeunes yi voté loolu yëpp bu fekkente ne nangu na ñu jox jeunes yi seen carte dindi ci code électoral bi li mu ci yokk te waru ko ci waroon a yokk ah ñu de mën nañoo toog waxtaan ak moom soo bëggee it mën nañoo indi benn réew wala benn ONG comme ni ko Abdou Diouf defee woon mu ànd ak ñun ñu discuter di adopté ba am un code électoral boo xam ne noo ko bokk defandoo ko bu fekkente ne mën na loolu daal dinañu mën a waxtaan ak moom alors suñu plan nag action dañu ni ci ñetti diir lay am fii ba le 23 benn bi moo di le 24 jours élection yi bi ci des moo di après élection yi parce que xamoon lu xew waaye ak lu mën a xew ñun pare nañu suñu programme naka la ñu koy mën a dékkoo li nga xam ne nag noonu la ñuy def pour mu bañ a am élection ñun day recommander noonu suñuy militants ak population bi yëpp bu ñu am violence bu ñu toj bu ñu dóor bu ñu yàq waaye ñun li ñu bëgg fexe ba am changement te kenn du ci loolu waaye nag bu fekkente ni Macky li ñu koy wax déggu ko dafa bëgg a forcer ah lu amit moom mooy responsable bi parce que li mu bëgg ñun duñu ko nangu dama ni bu ma waxee wax jooju fii ci Europe programme boobu Sénégal laa koy liggéeyee ak parti yi ànd ak man ci biir front bi ñu def conférence annoncé ko ñuy ñaan yàlla nag yàlla indi jàmm Sénégal waaye daal kuy ñaan na nga ñaan Macky Sall changé doxal dëgg bu fekkente nag dafa am benn sëriñ boo xam ne daf ko ni yow dema rek da ngay gañe na dem ni kenn mënu la gañe ci élection yi Macky Sall wala ku ko wax amuloo xel voilà daal li ma leen bëggoon a wax mbokk yi maa ngi ñëw nag yéen ñëpp xam naa ne bind ngeen ma yéen a ngi wax maa ngi leen di déglu maa ngi ñëw waaye bii daal moom mooy sama programme fexe ba Macky Sall dem ñun jàmm la ñu bëgg na def li ñu ko wax def élection normale su ko defee ku nekk mën ngaa demal sa bopp wala nga ànd ak ñeneen am benn candidat ku gagné ñun d'accord nañu ci li daal bokk Sénégal moo di li ma leen bëggoon a wax man nag yàlla mënoon na def sax ma bañ a nekk ci politique ma nekk ci yeneen parce que dama am téere yu bari yoo xam ne dama leen commencé waaye nag bu réew mi di lakk mu mbokk yi ni ma ñëwal dimbale ñu pour ñu mën a génn ci situation bi mu bañ a am xeex mu bañ a am xuloo ma ñëw ci loolu laa nekk nag ngeen baal ma maa ngi leen di nuyu bu baax wasalaam